nga juddoo ca Makata manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والصلاة والسلام على من أرسل رحمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi amaat nañu mbégte dellu si waat ci seen chaîne Tivaouane 7 TV yal na ko yàlla yëkkati yal na ko yàlla yéegal ci maqaamay kawe ànd ak yéen seen émission moment de ndogu nag niñ ko daan defee rek bégalante ci sunu soppe bi seen soppe bi sunu waaji seen waaji arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yuzhiru ala dini kulli wa kafa billahi shahida muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi moment de ndogu démb Mame Maodo lay wax ne la Moustapha bi mu demee Taïf dellu si ñu koy dóori xeer am na ku ko mayoon ay raisin Ibnu Rabi ala tudd Maodo ne may na ko ay raisin jox na ko ndox mu naan toog na ci benn barab moog Zeyd xale ya da ko doon dóor xeer dem nenu Alaaji Malik ne terewul Jibril la ngi langaan rek ànd ak i malaaka yi rek naan ko yàlla nee na deret bi de yoonam nekku ci baal nga leen de waaye deret bi rek bu laal suufee bu laalee suuf rek àdduna tukki de bu boobaa dina boole mbir yi dina ko wax ci kanam dana ñëw ci kanam ci waxtaan wi. Maam Maodo ne ka fa nekkoon Ibnu Rabia la lan la àndaloon Alaaji Malik nee na bayima la àndaloon ñii ne bayima bi lan la ñii ne xaj la ñi ne déedéet leneen la waaye li wóor ba wóor mooy ay xaj. mbokk yi maam Seydi Hadji Malick ci wéy bi da cee corrigé ñu bëree bari da cee corrigé ñu bëree bari te bu ko waxee yow miy borom xel di nga xam ni loolu gars yi di woyantoo naan da ngay faral dégg Serigne Babacar da ngay faral dégg ñu naan dañ ko booleeg ay xale ñu koy dóor ñu koy sànni xeer dañ ko booleeg dof yi ñu koy sànni xeer dañ ko booleeg xaj yi di ko mbaw. loolu c'est amul xaj yi mbawuñu yonent bi benn xaj moo fa amoon te Ibnu Rabia ko moom sàmm la woon benn xaj la yoroon te benn xaj bu jigéen la yoroon. Alaaji Maalik loolu lay bëgg a nettali nee na akaaba taqbila atrafi rasuli wa hal baimatun tastawi bil aqilil shaximi. Mame Maodo ne xaj bi fa nekkoon daa fekk Moustapha fi mu toog mu daw ñëw sëgg ci kanamam akaaba nee na sëgg na taqbila di fóon atrafi rasul. waaw loolu uute na ak xaj yi dañ ko doon ba waay loolu ute na ak xaj dañ ko doon ba waaye ute na te buñ ko boolewoon ak ay dof ku muy soow déedéet dañ ko boole xale yoo xam ne dañoo sangale loolu laa la waxoon la xaamina sufa dafa dajoo xale yoo xam ne ànduñoo seeni xel nitewuñu mais xaj bi nitee dégg la xaj ba wax akaaba Maodo ne taqbila atrafi rasul hal baimatu tastawi bil aqilil shahimi. nee na xaj bi dafa ñëw fekk Moustapha toog tey maamu Serigne Papa Abdou maamu Serigne Sidi Ahmed bàyyi Serigne Babacar si Seydi Laaji Malick maghribiyun boobu sama problème yëpp mooy problème bii ba muy am Alaaji Malick yàllaa ko koy xamal ma ngi koy gis ma ngay assister mën koo bind yàlla nañu ko yàlla fekk. moo tax mu ne aqaaba taqbila atrafi rasul hal baymatu tastawi aqilil shahimi bil aqilil shahimi. maa ngi ne Moustapha dafa toog xaj ba ñëw fekk mu toog ñëw sujjóot ci kanamam di fóon ay atraaf. bu nee atraaf nag mën naa doon catu baaraam yi mën naa doon catu tànk yi. atraaf daal mooy jeexitam mooy lii catu loxo yi wala mu doon catu tànk yi. en tout cas Moustapha toog na xaj bi ñëw na ma ngay fóon ñëpp xam leen xaj ñi muy def bu ñëwee di la mar di la fóon. Moustapha toog xaj bi ñëw di ko fóon xaj bi yemu ci de waaye dafa wax ak moom bi lisaanin arabiyin mubiin ci kàddu arab bu leer nañ la xaj bi waxee lan la wax hal baymatu tastawi bil aqilil shahimi. ne Maodo ne
Entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses, ETEP. À votre service pour tous vos travaux. Dans tous les domaines, nous avons une compétence très large. En génie civil, bâtiments et travaux publics, terrassement, hydraulique, charpente métallique, menuiserie métallique. Et ce n'est pas tout. Nous avons une qualification sur le domaine de la menuiserie aluminium. Dans les ouvrages d'art, nous sommes les meilleurs. La tuyauterie industrielle, l'électrisation industrielle, construction de plans en archi et plans en 3D, études de béton armé. Nous sommes situés à Dakar. Contact 33 835 26 46 à Kaolack 33 899 93 89 ou bien à Port au 77 544 19 48. ETEP, la qualité de votre service en main. asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi ci biir Sénégal ak ñi nekkul Sénégal ndigal jóge de Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour xalif général Tijani jaar ci rakkam yi xaritam bi soppeem bi Cheikh Sidi Alhaji Malick ibnu Alhaji Abdoul Aziz jaar ci Sidi Boubacar Njool Fuuta ngeen min ko ak njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick yëpp waaye nag jëm ci jullit yëpp jumaa ji seen maam Cheikh Sidi Alhaji Malick daan jullee daan dajale muqaddam ya ñëpp ci bis bi xam ne moo doon bisu Rasulullah salaatu wasalaam di gàmmu jumaa jooju rek incha allah li nu bëgg jullit yëpp yéen ñëpp ñi ci Sénégal ak ñi ci Afrique ak ñi ci bitim réew ku nekk dugalaat sa loxo ci jumaa ji am na nag ñuy wax xaalis bi yëpp yem na waaye mbiru liggéey du lépp du yem nu bëgg jullit yi xarit yi soppe yi ñëpp ñi yaakaar sunu borom tabaraka wa taala sopp sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara yéen ñëpp ngeen dugalaat ak seen loxo nag ku joxe woon waaye laa baatal sa poos ku jëre woon pis waaye jënd leen ko waay ndax li ñu bëgg di ko ñaan yàlla mooy Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour xalif général Tijani ànd ak rakkam yi ak doomam yi ak jullit yi ñun ñëpp nu àndandoo inauguré jumaa jooju waaye nag wax rek du ko yeggal pour jumaa ji yegg déedéet da ngeen di dugalaat seen loxo ne ñëpp dugalaat seen loxo ci jumaa ji incha allah ndii mooy ndigal li jóge Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour. xaj bi da koo ñëw ne ko ay waay ñii di la sànni xeet ñoo dof ñii di la dóori xeet ndax ñii ay nit lañu ñii nekk ay nit ndax ay nit lañu nit yii ndax nit lañu dégg nga nit ñii ndax ay nit lañu waaw ndax nit ku nite dina fekk yonent bi mu koy sànni xeer rawatina sa nijaay yii xaj baay wax de rawatina sa nijaay yii di la dóori booy laa xale ñu lay dóori xeet ñoom de ñoo la koy def waaye ñun bàyyi ma ñëw ñu la ko def ay waaye ak a neexoon nga bokkoon suñu xeet ñun bu boobaa àdduna gépp dinañ xam ne yaa gën ci lu yàlla bind ba ak a neexoon nga bokk suñu xeet ay boo bokkoon suñu xeet waaw ndax loolu ute na bokk na ak xaj bi mbawaate Maodo ne ne déedéet bàyyi Serigne Sidi maami Serigne Sidi Ahmed maami Serigne Papa Abdou suñu bàyyi maam ja nee na aqaaba sëgg na taqbila di foon atrafi rasul jeexitalu yenent bi nee na noonu la def ba waal bayi matul nee na ndem bay may ñooy def nii tastawi bil axiril shaymi kon nag nit ñi nga xam ne ñoo am xel yéen kon ay lan ngeen yéen bu ngeen demee ba xaj yi ñoom ñooy fekk yenent bi di ko sujjoota di ko foon di ko mar yéen yenent bi ñu def ko ci yéen def ko nit comme yéen ngeen koy toroxal kon baarakallaahu war nga xam ni kon doomu aadama yi war nañu góorgóorluwaat ci taxawaay looloo ngi am ba léegi mbokk yi kon ñu tegaat foofu suñu loxo xaj ba loolu la def
ibnu rabi ak kooku la àndal waaye malaaka yaa ngi insister rek alaaji maa ngi nee na bu subaa sa beneen émission dina la wax Moustapha ngay ñaan nag ñaan ba Moustapha ñaan ba tax yàlla alagu leen beneen émission la koy wax ñoo ngi leen di nuyu ak di leen ziyaara di ziyaaraat suñu bàyyi di ko ñaanal yàlla guddal fanam ñu ngi leen di jox dox daje incha allah suba ci suñu beneen émission yàlla ñu si yàlla yóbboog jàmm salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nga juddoo Makata manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina